déggoo xale yi nee nañ xale yi ñu ngi nii xale yow la ñuy xaar pour sëy wala bool boo su nekkaay ah mbay non léegi mbay sax d'accord na non léegi ma takk non léegi nga takk waaw xale bi amoon 13 ans léegi am na 18 ans bon wuyu mbay 15 mbay neen 16 ans 16 ans mbay neen tàppet nga moom loolu lay wax nee na man bëgguma jël responsabilité dama tapet ma ne ko waaw ok baax na comme tapet la baax na bàyyi ma noonu 16 17 su ma motee rek dinaa takk jabar non am na 18 ans kay xale bi 13 ans bi léegi am na 18 ans léegi bon am na normalement am na xaw ma de non mais gars yi ñoo xew a gars yi ne saa yi lu muy xaar pour takk jabar instant bi nii non léegi ma takk incha allah léegi may kañ waxal gars yi léegi ma takk jamil yeewu na bi man damay takkaat comme ni nga ko def damay takkaat ñaar jabar laay takk aussi comme yow rek yow yaay suñu capitaine comme damay topp capitaine yi rek maa ngi dee lu mu capitaine yi def rek ma def ma takkaat ba da nga ñaan ngay laaj ah waaw 2 galons ah waaw comme yow rek wala nga takkandoo rek ah wala bon peut-être non doo xam kuy aaw kuy wala mbay maa ngi dee mbay di nga dee kay non da ngay takk mun naa takk tey après lendemain ma takkaat ah da ngay def kon dimanche def lundi wala nga def samedi ba pare après def lundi wala non samedi dimanche sa baax na samedi dimanche takk samedi dimanche ba antan nga loolu antan nga ñaar di nga antan ñaar yooyu waxoon nga ne ñaar rek moo wóor du loolu na moon Sadio ko yàq de wax de waaye boo ma ko waxul n'est-ce pas soxna si mu ngi sa wéy boo ma ko waxul fasel benn nga xool fasel benn rek nga xool bu fekkee ñaar wóorul kay fasel benn nga xool non saa yi amul yàq der yaa ma wax tout le temps nga ne ñaar rek moo wóor ba pare ngeen naan feneen wuy sama ndey tey mbay waxal le mbay nee na wuyu mbay moo gën non maa ngi dee ah ana mbay mbay nee na ñeme woo mbay nee na yow ñeme woo quoi nee na doo laat sax benn bay laat ñaar non bàyyi ko rek damay surprendre gars yi bàyyi rek man damay takkaat mais damay bàyyi rek non loolu boo ko defee di nga yëngal dëkk bi de loolu laa lay wax nii xale jigéen dañ ko doon def amul Sénégal jëm kanam kese non